ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. démb nag defe naa ne patriote yi xanaa démb kontaan ngeen. xanaa démb kontaan ngeen. xanaa démb gis ngeen li nga xam ne moom la leen président Ousmane Sonko wan. ay weer ngi ngeen di woy Ousmane namoon naa la. démb Ousmane wan leen boppam. Sénégal ñaar moo am. dafa am njoogaan politique am génie politique. Sénégal dafa am njoogaan politique. njoogaan politique bi di Macky Sall ak ñi mu àndal. Sénégal dafa am génie politique muy Ousmane Sonko. njoogaan politique mooy ki nga xam ne depuis 2012 askan wi da ko jox lépp. jox ko majorité assemblée nationale. jox ko HCCT. jox ko conseil économique social et environnemental. jox ko armée jox ko gendarmerie jox ko police. jox ko sax koo xam ne dañ koy fay pour mu koy tëyal saagam. yàlla amul lu mu ñu bàyyeel. yàlla jox nañu lépp. jox ñu géej jox ñu naaj jox ñu zircon jox ñu pétrole jox ñu gaz jox ñu jën jox ñu wurus jox ñu phosphate jox ñu suuf jox ñu ndox jox ñu ndaw ay ndaw yoo xam ne ay jàmbaar lañu. ñu jox la loolu yépp yow président Macky Sall defoo ci dara lu dul ba tey jii nii 54% des sénégalais mënuñu jàng abajada ay analphabètes lañu. loolu mooy njoogaan politique. génie politique nag mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne même en prison fu nekk ci Sénégal moom la ñuy wéy. même en prison même à l'hôpital même en prison même ci biir hôpital mu ngi leen di jaaxal te démb wan na leen boppam. mbokk yi dama koy waxaat li ngeen dégg démb président Ousmane Sonko moo joxe ndigal. benn candidat la ñu am dama leen koy fàttali mois de juillet bii passé le PASTEF def investiture kenn rek la ñu investir muy président Ousmane Sonko. investiruñu keneen. investiruñu keneen. kenn rek la ñu investir ci PASTEF mu ngi tudd Ousmane Sonko. kon ba tey jii nii may wax ak yéen benn candidat la ñu am. démb tey suba mu ngi tudd Ousmane Sonko. waaye nag Sonko président Sonko président Sonko président Sonko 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 jërë ngeen jëf. dañoo toll jamono joo xam ne ci xeex bi nga xam ne moom la ñu nekk dañoo war a gën a jiital xel te bañ a jiital xol. lii ngeen gis démb tactique Ousmane Sonko la. lii ngeen gis démb ñëpp di ko wax ñu yeewu tey ci suba toute la presse sénégalaise yëpp yi nga xam ne li ci ëpp bu ñu waxee ci Ousmane Sonko rek wax lu ñaaw la ñoom ñëpp tey ils étaient obligés de yeewu ci Ousmane Sonko ak Pastef. kon mbokk yi fu ma dem ma dégg ay patriotes heureusement bëriwuñu ci lim naan Guy Marius Sagna ñun jaaxle nañ de Guy Marius Sagna ñun jommi nañ de. Guy Marius Sagna fan la ñu jëm defe naa ne que depuis démb depuis tey leer na nañ Ousmane Sonko wan na leen direction bi. wuri wax na ko kenn rek la ñuy topp kenn rek la ñuy déglu muy Ousmane Sonko. awma benn tiitaange awma benn doute ci ne ñu ngi jëm incha allah ci ndam awma benn doute ci ne. février 2024 incha allah 5e président du Sénégal mu ngi tudd Ousmane Sonko.